bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. mais nañ ñëw ci nan la Aziz feeñee. mooy Aziz lundi woo nañ ko kenn jotul. mardi matin ñu di ko woo kenn jotul. 6e sensu yaayam. ndeysaan. mu ni sama doom de bu nekkul ci kaso mooy dañ koo rey. loolu 6e sensu yaay la. loolu wenn koy yëg. ci lañ jeg ba si àgg frère am jot benn coup de téléphone ci Nabou Leye. mu wax ni maa ngi woo Aziz jotuma ko xawma fu Aziz nekk est-ce que doo ñëw ñu dem appartement am seeti ko. bi loolu amee nag frère bi sax nee na ko te ngaa dem lu ci am nga wax ma ko. ndeysaan. mu ne ko nañ fa ànd. ndax wóolu ko wala. ñu ànd dem fa. bi ñu àndee nag ba yegg fa ñu fëgg ubbi wuñu ñu andi menuisier bi daaj ji Nabou Leye ni ko duggal ndax yaay mbokkam. bi ñu duggee lañ gis fekk Aziz ñu rey ko ba sàng ko. ci wax ci biir foofu nag ci la am wax ju am. ba ñu xam ni Boy Wally dañ koo rey. ci toilette bi. kan moo wax nañu xamee ni Boy Wally ci toilette bi la nekkee loolu enquêteurs yi laa koy bàyyeel ndax Adja dañuy wax ne ku wax lépp di wax kat te tamit mënoo xam lépp tamit. bi nga xamee ne nag woo nañu police bu Pikine. police bu Pikine ma leen sant bu baax parce que def nañu ay résultats yu am solo. ci ay enquêtes yu baree bari ci la ñoom it woo ñi nga xam ni mooy police scientifique sapeur waa dig fekk leen fa. bi ñu defee constat ba pare la ñu def moom mooy jëlaat dossier bi jox ko dig yëng ni bi ñuy jàpp Lamine Diawo ñu naan ko Modou Lo ca Touba yëng ni fekk nañu jàpp nañu ñaari nit. ah oui. man maa la wax loolu bi ñuy jàpp Lamine Diawo. waaw ca Touba mbir mi mercredi constat bi ñuy def presque minuit et quelque jeex na. waaw. matul 8 heures de temps ñu jàpp ñaari nit. jaaraama suñu waay takk deer yi. mooy élément wu Adramé Sarr bu dig commissaire Adramé Sarr ci la ñu liggéey ñoom nelawuñu dañoo continuer jàpp fa ñaari dig ñaari nit. ñaari nit yooyu ñu jàpp dañu leen a denc joxewuñu information bi. waaw. xam nga lu tax boobu ñoom xam nañu ni ñeneen ñu ci bokk ñoo nga Tuubaa te bu ñu joxee information bi ñooñu duñu ñibbisi. parce que màggalu Tuubaa. day am convoi Mauritanie buy ñëw. dafa am convoi Gambie. waaw buy ñëw dafa am convoi Mali buy ñëw. am convoi Guinée buy ñëw am convoi Côte d'Ivoire buy ñëw. c'est vrai. léegi nag souvent defkat yi dañuy profité ci convoi yooyu génn dëkk bi. waaw. parce que dañuy négocier ak frontières yi ba nga xam ni frais yu bari duñ ko fay pour ma passer foofu. waaw ñu wax ni nañu denc loolu. yëg nga ni bi gendarmerie di jàpp Lamine Diawo alliance Modou Lo yëg nga ni gendarmerie sax yëgul ni jàpp nañu ñaari nit. yëgu ko nan la gendarmerie yëgee lool. mooy Modou Lo yaa ngi dégg ñu ne am naa ko ma wax ni bokk naa ci ñi rey Aziz Dabala ak Boy Wally jërëb nijaayam ji mu ko wax moo dem gendarmerie dénoncé ko. mais li gën a grave mooy bi ci gendarmerie demee ci groupe boobu di jàpp groupe bi ba alliance Modou Lo wax ni man maa rey wax ni mu reyee mooy li nga liir ci yenn sites yi bi gendarmerie di bàyyiwaat groupe bi mu jàppoon dafa bàyyiwaale kenn koo xam ne bokk na ci ñi rey Aziz. à part. parce que dañoo yàkkamti gendarmerie dafa yàkkamti booy bi tamit muus teel a wax ni man la ñu bàyyi ñi si des bàyyiwaale. kenn ci ñoom ku ñu naan Ousseynou. est-ce que comprendre nga bu baax li may expliqué. léegi nag ba bi article bi di génn. ñi yor enquête bi. yëguñu ñoom ni kenn informé wu leen ni leen jàpp nañu kenn gendarmerie. léegi nga baax ma wax. waaw te gendarmerie yorul enquête bi. gendarmerie xam na ni dig moo ko yor. lu tax bi mu jàppee. moom it informé wul. dig
ba dig moom ko jégee ci réseaux sociaux yi. lu tax oui. lu tax ko loolu damay jàpp ne xariñu ñi bind article ba la ma féetale leen ko. bi nga xamee ne nag ñu yor enquête bi wut nañu ay information ba information bi di dëgg dañu ne ko dañ ko andi Dakar bi ñu ko andee Dakar li Lamine wax mooy dafa am ñaar ñu ma jàppal fii am ñaar ñu ma jàppal fii man maa ko rey mais ci la enquêteurs yi xool ni kii maîtriser wul scène de crime bi démb maa ngi lire ay articles ñu confirmer ni Lamine moo rey le vrai meurtrier c'est Assane ma wax la ko tey. Assane Cissé moom. waaw mooy le vrai meurtrier. moo ci kan. man nag waaw kay bi ma nit ñi di woo naan ma ndax Demba bokk na ci man leen man xawma leen mais man tur yi ma joxe gisuma ci Demba xëy na nag Demba am beneen tur. parce que damaa xëy ñu ni arrêté nañu Demba. te man tur yi ma joxe amul Demba. te amul Demba. te ñoom it maîtriser wu ma leen Demba kenn arrêté wu ko. d'accord mooy borom kat bi vidéo boobu ñu naan ci kanamu wéef bi la ci kanamu nangam la vidéo moo ngi date depuis 2022. yàgg na. ñi soloon lu weex yi. te masque seen kanam yi ñi soloon lu weex yi te masque seen kanam yi. waaw vidéo boobu depuis 2023 la te du Sénégal. salle de bain boobu ngay gis vidéo bi ñu naan deret gi du réew mi réewum Siin la. il faut qu'on arrête cette manipulation. oui manipulation bi. il faut que état du Sénégal dee dafa sérieux. génn yi ma génn da ngay gis booy comprendre dañoo xam ne Fall nay wax bi leer gis nga nit fii ak gënul ci juge bi. sañoo koo tuumaal ni moo rey. présumé la ñuy wax. est-ce que comprendre nga bu baax li ma expliqué. léegi nag bi nga xamee ni jàpp nañu ci jóge Touba bi mu yegsee enquêteurs yi borom xel lañu ñoom demoon nañu ci scène de crime bi kii li mu wax ñoom jàpp nañu ni maîtriser wul scène de crime bi. mais lan moo ko ci boole. su ma leen waxee kan mooy Lamine Diawo alliance Modou Lo ku miin la ci jël portable waaye ku miin la ci seeyal portable. maado question la loolu dañ ko utiliser ndax portable booy waali bi nee nañu Touba la ko jaayee 75 000 francs. mais nag problème mu gang problème mu def bu ñu defee bari dañu naan gars yi kenn ku nekk jëlal sa responsabilité. ku ci daanu engagé ñun ñu wutal la. ay avocat wutal la ay relation waaye boo demee tëdd rek kenn du la andi la añaa kenn du la jox foofu weccet ñun ñëpp bu ñu daanoo kenn duñu jox foofu weccet. waaw il faut que quelqu'un assume moi. Maadu looloo tax Lamine Diawo wax ni. moo rey. beneen bi mooy police. muy ñi yoroon enquête bi yëg nga ni dañoo am ay vidéo. oui. man maay wax ak yow. oui. les enquêteurs dañoo yor image yoo xam ni. waaw. ñii di wax ñu bari buñ ko jotoon publier nañ ko bu yàgg. moom kay. ki yor enquête bi ngeen baal ma su ma dee wax mooy kan muy commissaire Adramé nekkoon na ci banlieue bi. bokk na ci policiers yi ci commissaires yi gën a xarañ. ci wàllu enquête du toog bureau mook éléments yi ñooy dem ci terrain bi. procureur tamit liggéey na ci tamit liggéey bu bari parce que moom it nelawul. bu yaatu moom it parce que am na loo xam ne bu xewee kenn du nelaw. waaw dëgg la moom ñun ñi sax amatuñ nelaw. léegi nag gis nga bi ñu jàppee Serigne Sarr ak Omar Gueye. bi ñu leen jàppee Assane ñëw Lamine Diawo ñëw moo tax ñu dem jàppi ji Assane ca ginnaaw raay ba ñu jàppi jee troisième personne bi ñuy retourné ci la ñu dem jàppaale Nabou Leye voilà. fan la nekk mu ngi koy woo jotu ko. merci ci lañ jàppaale Nabou Leye mais ma wax la benn affaire yëg nga ni Nabou bi ñu koy convoqué mercredi yëgul ni jàpp nañu ñaari nit. yëgu ko. déedéet. Nabou bi ñu koy convoqué vendredi yëgul ni jàpp nañu ñaari nit. mais boobu police am na ay piste. mais turu Nabou dañ koo teel a tudd ci affaire bi. kon bu ñu arrêté woon Nabou ñi nekk Touba du ñibbisi. waaw. xanaa police a xarañ. ak ñoo mën ay way police Sénégal yéen a mën. xanaa ñoo xarañ.
damay bëgg bañ a dugg ci yenn détails yi. waaw. ndax souvent damay def fii. su ma paree voilà ñu woo ma comprendre nga surtout sama xarit yi policiers yi. woo ma ni ma dee ñu bàyyil dara bul wax lépp. très bien. léegi nag. ci la ñu jàpp bi ñu leen jàppee ba pare ci la ñu jàpp ci la ñu jàpp 6e personne bi kon jàpp nañu ñaar ñu góor ak Lamine muy 3 moo jóge Touba ñu jàppaat keneen muy 4 yu góor ak kenn ku jigéen muy 5 personnes. 2 heures de temps après wala 1 heure de temps après ci lañ jàpp 6e personne bi. xanaa maa la wax lu wóor. 6e personne bi. ma dégg ba tey jii nii may wax ak yow ñu ne 7 personnes lañ jàpp. wax ne ñaari jigéen. ak 5 góor. jàppuñu ñaari jigéen. benn jigéen rek. jàppuñu 7 personnes. ba biig si 1 heure du matin amuñu 7e personne bu ñu jàpp. très bien. xam nga kuy 7e personne bi. mooy kañu bàyyi Touba di Ousseynou. Assane mii ñu jàpp seex la kan mooy seexam Ousseynou. ok Ousseynou moom gendarmerie jàppoon ba pare bàyyiwaat ci groupe boobu. moom la ñu jàppoon mooy 7e personne. ok tey jii nii lañ leen war a yóbbu ci kanamu procureur. waaw. moom lañ naan père. bu ñu jógee nag ci père mën na leen a delloowaat dik mën na leen a yóbbu. lan moo ci dugal Nabou Leye. waaw lu ci dugal Nabou Leye waaw. Nabou Leye dañoo gis ni jour bi affaire bi amee Nabou naa dikk fii mooy Nabou moo ànd ak Aziz ci benn cant jóge fa déposé ko Dominique ñibbi mais ñi dem kër Aziz dañoo woote téléphone laaj ndax Aziz yegg na këram ñooñu am information ni Aziz yegg na këram ñu dem këram kan la ñu woo. Nabou. parce que question la question la. kan moo leen ni Nabou. kan moo leen ni Aziz yegg na këram. question la mais jour bi crime bi amee. maa lay tam jour bi ma gaawal. jour bi kii bi amee nu mu tëddee affaire bi amee. waaw meurtre bi amee. gis nañu ne Nabou dafa fanaanee wax ci téléphone. ba asamaan set. te WhatsApp la doon waxee. te WhatsApp gars yi dañu koy déglu. ah bon. ah oui. fenn wóoratul de xam leen loolu. man du ma enregistré nit bañ naa ba portable bi portable service la. ci laay enregistré sama yiti mais yow boo ma woon WhatsApp mën naa la cee enregistré. tonton Ndiaye foo nga woon ma ko. yaa ngi dégg bu baax la expliqué. beneen bi moom mooy Nabou dafa wax yu wuute. ci enquête bi. dafa wax yu wuute ci enquête bi. loolu moo téyeloon Nabou. waaye question la lu tax ñu dem jàpp ji Lamine bi Lamine ñëwee ñu jàpp 5e personne ba jóge fa jaar Nabou jàppaale Nabou question la. am na lu tax. li leen boole pour ma jeexal li leen boole. muy xaalis bi leen boole. waaw. ci information yi ma am borom ñaari tur bu nekk bitum réew moo leen ko yónnee. waaw. te mbir mi ñoo ngi ciy tudd affaire góor jigéen. Allah man war ma bi ma am mooy nit bu deewee du ma wax ci côté. waaw lu ñaaw. mais tudd nañ ci affaire góor jigéen. borom ñaari tur. boo xoolee famille Wally bu ñu dee wax ci Aziz en la ñuy waxee ci Aziz. bokkul ak moom dara dégg naa jarbaatam la te pourtant famille wa Aziz bu ñu dee ñaanal dañuy ñaanaaleel booy Wally. mais boo gisee famille Wally bu ñu dee wax en. lu tax lu waral lool. fu fas dul daw am xel a fay daw. question la merci. est-ce que comprendre nga bu baax li ma lay expliquer. lii moo am ci mbir mi ci loo xam ne mën nañ koo wax. allahu akbar. am loo xam ne mënuñu koo wax. dëgg la. war ma tax mënuma cee dugg. parce que ñi faatu am nañu mbokk ñii dund am nañu mbokk man ñii am na loo xam ne sax ñu ma ko ndax samay mbokk. dëgg la. mais di nga ci dégg coow lu ne nag. man kay xam naa. mën naa laa wax ni la diw moo leen yónnee xaalis. diw man. est-ce que comprendre wax ñu ko mën naa laa wax ni la. ci suuf te dafa garaaw. dafa garaaw. mais lu tax kon 3000 lañ fa fekk xaalis bi takkutoon xanaa. dañuy ne moom la ñu retiré.
ok 3000 francs la ñuy retiré. retiré ci compte kii tamit booy bi. 2000 francs. waaw xaalis ba anamu. xaalis bàjjo lu ne leen. am na loo xam ne nag enquêteurs yi la. ñoo ko moom. mais maa ngi félicité police nationale. Très bien. di félicité gendarmerie nationale. Très bien. procureur maa ngi koy félicité di félicité les éléments de commissaire Adramé Sarr nekkoon na ci banlieue bi miin nañ ko ci côté enquête. yàlla na yàlla defal leen jàmm. Amiin. di jaarewaat ñi faatu bu baax a baax a amiin baax. amiin yaa rabbi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.